رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني واناني واكرم به ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني واناني واكرم به ربا قديما دواما للذي اختاره به قد تميد اليوم عبدا بذكره وعليكم الله النار والصفا نبس الأخال الله عبدا مراكدا بذكر حكيم عن جناب الهدى سفا ورتلوا وهو مغني وواسع له الملك ثم الحمد والمال قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وبارك تدبيري به دفع والجلب رضيت به ربا كريما مكرما وغاني الهدى والحرب والبر والتلبى جزائي على المولى بربي سوي الفرار ولي وجه المولى بتسخير سنبا نويتنا بالنار لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت قلبي عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يمكنني رب مقدم خليم له هوى السرق والقلب نجاتي من الأعداء والبر والبلاء قريبا وعيدا من وفيز من الجبال سيد الهدم والغربى أناجي في سر وجار وأرتدي سلامي وإسلامي به أعلى والتربى سلمت الأولى للهدى ثم كان لي وكنت كتاب قلوب يكسف الكربى سلمت الأولى للهدى كتاب قلوب يكسف الكربى هداني بربي وهدي بنوري إذا سار ربي سوي البعد والقربى إلهي لا توبى يغني وسلما ويجب بنار سما والتوبني تربى لك البر والبر الذي قلتني له ففي البر أمن الأمن والدول من جنبا خلاب الإدامة إلى ما يسرني وفي بسر الأخيار روت في سنبا نجوت فراقي سرمدا جملة الهدى ولقيا هيالي منك يا من هدى الأرباب يغلب بال منك ربي قلوبهم فليكن بكن ربي ولي
وسيس تفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وفيض يخجل الوبل مصطفى إليك وللمختار زيارة بالهدى وبسنة البيضاء. السلام عليكم bokki jullit yi bokki lislaam bokki njabootug lislaam bokki murid yi bokki njabootug lislaam ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Maam Sara Fall damaa wax ni ku lekk ba pare na nga waxee na nga wax jërëjëf Serigne Touba jaaroo rek Maam Sara Fall ndax lii lépp Serigne Touba ak cant la gu rëy a rëy bu ñu Serigne Touba baddil ñu di ko dund ba abadan nag at mu jot ba keroog adduna yi jeex di tukki adduna nii lay doxe ndax Serigne Touba moo ñu ko jagleel ñaanal ñu ko ba ñaan jafe ba ñaan amul wéet lool di ko ñaan ba suñu borom nangul ko lépp xéewal yi saawaan baawaan ba ak si fii tey kon day gën a màgg day gën a jëm kanam day gën a ba adduna yi tukki nag ba abadan kon dañoo war di saxoo sant bu baax a baax a baax sëñ Basiiru mooy borom mbég mi cërub sëñ Basiiru ci cër bi mu séddoo ci sëñ Touba moom la sëñ Muntaxa ràngoo kon dañ ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke tànd ko wér ñu yàgg feek moom lool di liggéey lislaam Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ñu bokk fi yàgg lool moom it te di ànd ak moom di liggéey lislaam ci digalam ndax ñun bu fi yàggee ñu yàgg fi rek suñu mbégte lay doon sunu bànneex lay doon bànneex boobu moo xéewal di yaatu di law baax si fii tey kon Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér yàlla na xéewal yi law yàlla na xéewal yi saawaan Basiiru Fall maa ngi koy gërëm di ko sant Basiiru Fall sama jarbaat la maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay ak ay rakam ak képp di bokk ci xeet wi sëñ Basiiru Fall man sëriñ Samba Jool mooy sama waajur sëñ ma Samba Jool moo jur Fatikan Jool moo ma jur man nii maa topp ci Fatikan Jool kon lii lépp suñu borom mi ngi ko bat di jaarale ko ci Basiiru Fall sama baay ba mu daan ñëw di màggal si booba bu ñu masaan di màggal sama yaay da leen di defal cere muuraake weer ko ba mu waw ak musóoram lay laal ñu jël cere ji ëmb ko ci ñu ñëw fii ci jumaa ji di fi màggal cere la sama baay lañ daan jóge fa ñu daan jóge ci dëkk ba gàddu seen cere ak seen satal ak ndox bu ñëwee ci jumaa ji li wër jumaa ji nii la ñu daan màggale di def ay pari kuréel mbokk yu ne ñett xamante dajale ñuy waxtaan di wéttali ko Serigne Touba ba lekk jot kenn ku ne da ngay jël sa loxo ñëpp ab dankub cere muuraake jox sa morom kenn ku ne jël guux naanu su ndox daal di koy jàllale màggal nii la tàmbalee woon lu mat di wax la kon ñun ñi ko xam dañ koy wax ba ñeen ñi ko xam ne bii da ngay di dund ëllëg di xam màggalu Touba na mu taxawee woon sëñ Fallou daal di ñëw daal di li nga xam ne bii moom la fi sama mag yi newoon dama koy gën a yaatal dama koy gën a baddi dama koy tàllal ba addunay tukki waaye na ñëpp ñëw daal di woote màggal na ñëpp ñëw ni ñëpp ñëw joojee nag moo indi màggal Touba tey taxaw mel nii mu mel kon nañ sant yàlla bu baax sant Serigne Touba sant Serigne Basiru sant Sëñ Muntaxa ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lan tëgër jërë ngeen jëf loolu rek laa ci doon wax ngeen baal baax fii nag ñi ngi koy wax Touba Xayra ñu gën koo xam ci kër Serigne Saliou Fall doonoon talibé Cheikh Mourou Moustapha Mbacké Fadilou ci makkaan mi nga xam ne si nii tey jii fii la ñu nekk ci ndigalal Cheikh Mourou Moustapha Mbacké Fadilou ci la ko sañcoon. waaw màggal gi nag moom ni ñu koy màggale ci biir kër gi mooy mboolem fu taalibe Serigne Touba yi mën di jóge ci gox goxaat bu nekk danañ la teeru gàttandu la berndeel la comme ni ko Serigne bi santaane ba mboolem taalibe Serigne Touba boo xam ni sunu borom daa dogal nga jóge ci gox goxaat ak bu mu mën di doon boo ñëwee fii ci makkaan mi des na la toppatoo ba boo delloo tamit fa nga jóge woon da nga am mbégte di nga kontaan bu baax a baax waaw.
waaw loolu nag wax dëgg yàlla dañu ci am yëg-yëg bu baax a baax ndax yëg-yëg gi mooy nit ki su fekkente ni amul lu dul ay bokkam te it nit am bis te bis bi di bisub ñëpp te lépp ñëpp lu ne ku nekk nii te muy bisub Seexul Xaddim mbokk yi kenn ku nekk jugee ci gox-goxaat yu soree sori comme ni ma la ko waxee kon yëg-yëg mënut a weesu am mbégte ci ñoom am kontaante ci ñoom te di leen ñaanal tamit yoon wi ñu dikkee ñu delloo ko ci jàmm te Serigne Touba gàttandu leen ak tawfeex ni ko Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadoul Bassir di waxee. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rabbil rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw ba ñu nuyoo mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi yeesal suñu xol bu sedd ak suñu cant ci mbooleem képp koo xam ne yaa ngi ci famille Paaleen ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ziare képp koo xamante yaa ngi ci famille Njóoleen te jóge ci ay gox yu fasantikoo yu sore lool ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax a baax di jiital si nuyoo bi ki nga xam ne mooy xalifa général sëñ Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool ci barkeb Seexul Xaddim am nañ mbégte lool kontaan nañ ndax woote say mbokk ñëw teew sa xol day sedd lool boo gisee mbokk yi kenn ku ne jóge fa nga jóge ñëw ñëpp bàyyi te ñëpp ñëw summeeku nekk ci liggéey bi suñu xol sedd na ñu ngi leen di ñaanal tànk yi ngeen fi ñëwee ngi dellu mu nekk tànk jàmm ak ay xéwal bu loolu weesoo li nga xam ne moo waral bis ni ko sama nijaay ji nga xam ne moo jiitu mu waxee muy sëriñ Mabey Jool ak ki doon wax léegi muy sëriñ Samba Fall sama mag daanaka wax nañ lépp ay kàddu cant rek la ndaxte bis bi day bisub cant sëriñ Tuubaa loolu la woote bis bi bu ñëwetee koo xam ne sa mbégte la bu ñëwee da ngeen ma santale yàlla ci bis bi kon lii fi def lépp ak cant la di sant ñaan yàlla mu gën koo yokk at mi di ñëw yàlla def ay xéewal yu yokk kenn ku ne lépp bépp loo ci def bépp jéego boo ci def ak sa ñaq yàlla fulal la ko defal la ko ay xéewal yu bare ñi ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn di sant ki nga xam ne mooy suñu mag te taxawuñu si lépp muy Basirou Fall di taawu kër gi nga xam ne lépp mooma waaye sant nañ ñëpp di ñaanal suñu waaju bu jigéen bu fi nekk yàlla bàyyi ko fi te yàlla gën koo taxaw bu baax a baax. mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam kontaan lool ci bis sëñ Touba bi sëñ Touba moom ay mbiram ni la daa am tànk kanam waaye amul tànk ginnaaw commencé nañ ci bisimilahi rahmaani rahim ñaan yàlla eggale ci alhamdulilahi rabbi alamin benn yi moom macha allah lépp mat na di gërëm nag suñu waajur bu jigéen bii fi yàlla teg ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant taxam ni lépp moom la gannaaw yàlla lépp moom la wax dina dugg di gërëm tamit suñu mag jee di ko ñaanal yàlla moom it gudd fan ak wér fanam wi yàlla na mel ne doj ku koy xaar yàlla na nga xaaj te lu mën ren déwén ne yàlla na mën ñu ko moom ak rakkam yi mu jaboote di gërëm tamit suñu soxna yi ci kër gi ndax lépp tamit ñooma ndax bu kër baaxee kat jigéen la góor dee daw di wuti rek jigéen mooy mottali lépp ñoom it ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm nag sama rakk ju baax ji ñaawul ji sama ginnaaw ndax moom it lépp moom la dama ma doon ñëw fii ci kër gi ñu may xataw wala ñu may mbir du xataat du ma fi ñëw am naa matukaay boobu waaye nag su ma ñëwee dañ may def comme seen bopp yaatal ma bëgg ma nag te bëggantuwuñ ma ñoom ñëpp nag bàyyiwuma kenn taaw ba ci caat bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp ma bëgg ak ñoom màggat ak say ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ku lim da ngay juum di gërëm mbooloo mi fi ñëw ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm gis nañ seen taxawaay ku lim da ngay juum di gërëm tamit suñu nijaay jee wax léegi moom laa woo leen njëkkee sax nag waaye di xel day fat moom yàlla na ko fi yàlla bàyyi mayal ñu ko gudd fan ak wéex mu gunge ñoo gunge bañ koy weex ak di ko weex ñoom ñëpp loolu la leen di ñaanal kontaan nañu lool suñ mag ji di mi ñoo ngi koy gërëm lu mu man ren bu déwee ne yàlla na mën lu ko rab moom ak rakkam yi ak njabootam gi ñoom ñëpp kenn ku ne jàpp nga ba mu baax ak suñu soxna yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn waaw Fall et Frères moo woote Fall et Frères
moo woote Fall Frère moo woote Magal Sëñ Bamba gi. Sala Dieye damay ñaan ci yàlla yonent bi Serigne Touba yàlla na suñu borom yokk ay leeram te yàlla taasu ci barkeem soxna su sell su baax sama jarbaat la li ñu nga xam ne bii moo ñu war suñu sax bànneex la suñu mbégte la du naqar li mu teel wan ñu gannaaw rek mooy suñu naqar ci moom te sax mbégte lañ ko def kon dañuy ànd ñaanal ko yàlla yokk leeram yàlla taasuñ ci barkeem soxna su set su sell su baax su am ngor ku am diine ku am lislaam ku baax lool ku yaatuñ wuuf ñëpp jaboote ñëpp a fanam gàtt kon yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na ko yàlla xara àjjana yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana gën a kawe barke Serigne Touba barke Serigne Sall soxna Sala ku baax la woon li ma bëgg wax ci moom lépp sax mënu ma ko wax sama soxna sa rakk la yàggul dara mu wàcc liggéey ñu war ko jagleel boole ko ci bisu Sëñ Touba bi bés bi dafa ëmb lépp mooy suñu bés mooy suñu bésu mbégte mooy suñu bésu bànneex mooy suñu bésu lépp kon bu ñu ko taxawalee def soxna Sala mi di ko defal di ko rendre hommage di ko témoigner di waxtaan ak moom waxtaan wi war naa gën a yaatu lool des na ko gën a yaatal waaye dañ koy ñaanal rek yàlla xare ko àjjana yóbbu ko ci àjjana gën a kawe. waaw kooku nag moom li tax tey jii nu di ko rendre hommage muy bàjjan Sala dafa nekkoon koo xam ni kenn la woon ci biir famille bi doon ci boole lu bëree bëri doon ci def lu bëree bëri heure bii daaw ñoo seqoon ak moom liggéey bi ren sunu borom bi nga xamante si nii mooy dogal ci coobareem jël ko te ak njàmbaaram ak yaafuusam yóbbu ko te nun ni fi desit sunu njàmbaar bàyyiwuñu fi kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yërëm ko te xare ko àjjana te wane la ko Seexul Xaddim mi nga xamante si ni moom la daan ñëw fii ci dëkk bi daan ko liggéeyal. kon ñu rànnu hommage soxna Sala Dieye mi nga xam ni daaw ñoo bokkoon ak liggéey bi te muy suñu soxna ni yaay di ku baax lool ku bëgg Serigne Touba lool ku nangoo liggéey ku nangoo sonn doon nangoo sonn ci kër gi lool ren yàlla dogal fekkewu ko moom moo waral lii moo tax ñu ñëpp dajaloo pour rendre ko hommage ñaanal ko yàlla xaare ko àjjana ndax wax dëgg fa yàlla manqué nañu lool ndax heure bi daaw ñun ak moom la woon ci liggéey bi ku nekk gisoon na taxawaayam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di sant tamit ay mbokkam sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. di nag gërëm nag suñu chéri suñu compagne bi fi jógee di Sala nga xam gàtt fan dong la ñuy jooy ci moom wax dëgg yàlla lépp lu fi yàqu woon avant muy dem defar na ko boole nañ ñëpp bëgg ñëpp bëgg ko waaw ñim ñu bëggee woon noonu lañ ko bëggee kenn amul woon ci moom sago ku ko gis boo ko gisee da nga yaakaar yow la gën a bëgg te ñun ñëpp la boole bëgg heure bi daaw ñun ñëpp ote suñu sol heure bi daaw yëpp moo ko wut suñ dara demu ci gis nga ren li suñ borom def ñu koy ñaanal yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge te lépp lu mu doon def ci lu baax yàlla na ko suñ borom fay di ko ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam bi loolu lañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal lépp loo xamante ne lu baax la yàlla fulal ko fa mu nekk ñu doon mbégte ci moom ci bisu Sëñ Tuubaa bii lañ ko koy ñaanal te suñu borom dina ko def parce que da doon liggéey rek te yàlla rek tax bu màggal jotee day ñëw sonn buy bëgg a dee boole dooleem ak alalam boole lu ko neex ak lu ko naqari boo ànd ak ñun di kaf di ree daal ñu ngi koy gërëm di ko sant moom it di sant tamit doomam di jigéen ji bàyyeekoo ba Mbuur ñëw. xanaa di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax a baax di sant suñu maam yi ak suñu nijaay yi wax dëgg fa yàlla tey moom mënuñoo wax di sant ñëpp jëmm ji moom dafa nekkoon koo xam ne wax dëgg fa yàlla kenn mënu wax si kenn parce que tey bu ñu demee ba xam fii tey ba fi ñëw gannaaw yàlla sant daal sant bu baax. waxal fii